Wow. Bonsoir, mesdames et messieurs. Heureux de vous retrouver encore une fois dans l'émission appelée Toutes les cultures sur la scène de TV partout dans le monde entier. Émission animée par Biggie Disney, un fils de jazz, qui parle de la culture en général, qui fait de la promotion des artistes, que ce soit chanteurs, peintres, etc. Aujourd'hui, nous avons l'honneur de recevoir des fils de jazz, des artistes, des promoteurs, des Jessois, fiers d'être Jessois même, qu'ils étaient dans le temps, il y a 25 ans de cela ou 30 ans de cela dans le milieu Jessois. Revenir en arrière et aussi inviter la nouvelle génération. Salam alaikum, salam alaikum au Sénégal, ak ñuy seetaan fii ci seen télé amatu nañu mbégte ak contentement dalal leen fii ci émission bi ñuy wax Toutes les cultures. ay nag ñu dalal ñu mag ñoo nga xamante ni dañoo am histoire dans l'art et la culture thiessoise et sénégalaise en général. ñu jëli démb invité leen ci plateau bi. invité aussi tamit ci plateau bi des jeunes artistes rappeurs kon dañoo indi démb boole tey ñu fas yéene waxtaan lépp loo nga xamante ni dafa jàpp aada ak cosaan li koy jëmale kanam li tax yi fi sooxi fii ci sunu dëkk muy Ceeskaay benn dëkk ñaari gaal ki ci micro bi nag muy liggéey bis nii tey ñu invité ci nga xamante ni moom la ñuy wax monsieur Babacar Niang ñu ko daan woowee Timberline te topp muy monsieur Ibrahima Fall di artiste bu mag a mag a mag kon nga xamante ni kenn du ko présenté moom it fii ci dëkk bi ki ci sam rek ñu di ko wax Moussa Ndiaye ñu di ko daan woowee Moïse Thioundé à l'époque amoon na benn artiste boo nga xamante ni fi mu jógee sori na il a fait des kilomètres et des kilomètres après de répondre à l'appel de Bismi et aussi des Thiessois qui s'appelle Gasmans qui vient de Gossas, un artiste rappeur très talentueux. damay jox nag dans un premier temps ki nga xamante ni moom mooy Timberline à l'époque nga xamante ni ku déggoon Timberline il y a 25 ans de cela nga xam ni def na lu rëy ci wàllu art ci wàllu musique ci wàllu organisation. mais depuis boobu nag dafa tukki woon kon donc dañuy dox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Timberline bu présenté wu Thiam ñu ngi lay dalal jàmm ci émission bi. salaamaaleykum waa Thiès maa ngi leen di nuyu et puis di am fierté ak contentement di teew ci émission bi nga xamante ni kii lu rafet li mu wax yëpp ci moom la nekk vraiment Bismi tey damay wax rappeurs yi nekk Thiès yëpp. dañu waroon xëy ku ci nekk chaque àllarba rek mu ñëw jox la àllarba ndax yow loolu nga liggéey fii nii ci Thiès. donc sans pour ne pas monopoliser la parole. donc damay nuyoo rek xam naa bu ñu duggee bi ci biir waxtaan bi. dinañu gën a yokk ay bagages mais di kontaan trop ci dal ci émission bi vraiment pour merci pour cette opportunité. plaisir partagé. donc ñu jox Ibrahima Fall artiste moom it fii ci Thiès. bismillaahi shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu mbokku Thiès yëpp ku nekk say tur ak sa sant di nuyu suñu grand artiste bi bis vraiment Thiès yëpp gis nañu taxawaayam moom nag maa invité tey ci plateau bi waaw am naa ci contentement nag am naa ci contentement bu rëy waaw waa Thiès nag dañoo war a jóg nag waaw jot na parce que ñu ngi invité ay artistes de renommée internationale yu jógee ko ci yow waaw war nañu jóg ñu jàpp ci art bi waaw jàpp ci art bi bu baax a baax waaw ñu leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant waaw di nuyu aussi waa seen kii 24 seen 24 moom seen liggéey rafet na waaw yokkute rek ci kaw ci kanam waaw maa ngi joxaat parole bi sama gars yi. bañ a guddal rek. jaajëf Ibrahima kontaan nañu bu baax a baax franchement parce que li mbégte la ci biir
ka ca wet ga ñu di ko wax Moïse Diété Moussa Ndiaye moom it doon présenté bi ñu bàyyi ko rek mu présenté wu wax moom mooy kan fii ci dëkk bi Moussa ñu ngi lay ziar. asalaamaaleykum Thiès asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum dëkk bi yëpp ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant ci invitation bi ci ki nga xam ne si moom moo ñu invité mooy Bismi en fait dafa am loo xam ne si yàlla moo ko def booy tàmbalee dara en fait il faut nga wax bismillahi rahmaani rahim kon kii nekk na koo xam ne si sincèrement parler je suis très content naa trop ci invitation bi nii en fait kontaan Bismi war a jàkkaarloo tey wax la ci démb ak tey jërëjëf. dëgg la merci beaucoup Moïse Diembé ñu ngi bëggee léegi nag kese wet gi moom kon présente bi muy Gasmas qui vient de Gossas donc moom it il a fait des kilomètres comme ni mu ko waxee tout à l'heure gëm aar bi bëgg ko di ci bay waaram te aussi tamit suñu borom may ko ci lool donc le soin de te présenter. salaamaaleykum Thiès ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu waa Sen 24 TV bon di rafetlu bu baax a baax seen invitation bi di kontaan ci ñoom ci tànn bi ñu ma tànn quoi parce que tamit c'est pas facile tamit yombul di bëggee suma grand Bismi moom yaakaar naa ni tey su ma demee ba am benn accès bi Thiès c'est grâce à lui donc maa ngi koy sant di ko ziar di bëggee suma waa Sayet waa Gossas xam nga di bëggee aussi waa Dakar Kër Massar fi ma nekk xam nga ak wóolu waa Galsen bi yëpp waaw di leen wax ni neem bi Gasmas la am from Gossas yee di def rap comme ni ko gars yi xamee xam naa ci kanam incha allah dinañ gën a yaatal xam nga wan Thiès que ni aussi ñu nit on est en même temps aussi des Thiessois parce que fii miin nañ fi quoi am nañ fi ay xarit yoo xamante ne nii xam nga ñëw nañ fi ay multi reprise ay concert nga ku ci mel ni Mamoul Moubaye ay avocat ak yeneen gars yoo xam ne nañu ñoom fii lien bu nice donc xam naa dinañ ci gën a yaatal incha allah merci. donc comme l'a si bien annoncé l'a si bien dit Gasmas de Gossas donc dañuy wax rek ni l'art a une fonction sociale et à la fois éducative. La musique, le rap constitue des vecteurs efficaces de communication et de sensibilisation. À plus forte raison dans le mouvement hip-hop qui est composé de 5 piliers: la danse, le rap, l'islam, le graffiti et la production musicale. li muy wax ni tey ñi ma nekkandoon ñii ci table bi ñoom ñëpp xam nañu mouvement hip-hop ndax yàgg nañ ci bay seen waar depuis plus de 30 ans ou 40 ans kon tey dañoo am plateau spécial dalal un jeune dalal ñoo nga xamante ni ay mag lañu ci yëf yi dalal aussi un artiste plein muy Ibrahima nekk fi Thiès kon tey ñu yóbbu mais ci kaw loolu balaa Gasmas ñu koy poser quelques questions damay ñëw ci jëmbalaay son parcours fi nga xamante ni moom fa la jaar depuis lors parce que dafa yàgg nekk ci événementiel nekk dans l'art au niveau de Thiès mu parcourir nag le monde entier voyager dem découvrir d'autres horizons kon donc tey am nañu mbégte nag dalal ko ci plateau bi aussi mu wax ñu ce qu'il en est ak li nekk li nga xamante ni mooy ses projets Cobain. Yes my man. ziar naa la bu wér. naka yi tey. sant bu baax. waaw donc vraiment di kontaan encore une fois di jël parole bi. voilà donc comme ni nga ko waxee peut-être Thiès du ñàkk ñu bare dinañu xam tur bi ndax li ñu doonoon ci hip hop li ñu doonoon ci événement ak li ñu liggéey fii ci Thiès wéetuñu ci woon nag dañ doon tourné gis ku mel ni Moïse Diembé tourné gis ku mel ni Buzz di ñaanal sunu ki nga xamante ni moo wàññeeku muy Birane Mbow ñu naan ko Birib di nekkoon sa xarit yow mi Bismi donc vraiment tey li nga def ni mooy li Moïse di wax sànq rek da ngay maanaam deret nga yëngal. tu l'as bien dit man ça fait 24 ans nekkuma Sénégal peut-être du hip hop moo ma yóbbu woon wala du rap moo ma yóbbu woon dama demoon basket yi donc j'ai fait une carrière de 18 ans de basketteur professionnel partout dans le monde mais terewul musuma bàyyi musique bi ba daaw yóbbu naa Gaston Sène Kumpa mu dem jouer en Espagne yóbbu naa fa Charlie Black yóbbu naa fa Million Styles
yóbbu naa fa Sidi Samb bu Sénégal tamit way mbalax donc ak lu basket lu sport nekk ci sunu biir dund ba tey ñu ngi ci événementiel donc concertu hip hop ak dancehall yi gën a mag en Espagne daaw man maa ko fa créé des artistes de renommée internationale ay Charlie Black moo woy ay Party Animal ay Million Styles moo woy Miss Fati Fati Kevin Little moo woy Turn Me On donc bëggoon ci ñamal tuuti Sénégalais yi aussi ñu jël ku mel ni Boy Gaston Sen Kumpa yóbbu ko jël Sidi Sam donc pour wax rek ni hip hop bi dafa nekk ñun sunu deret yow fekke nga ko concert rap maa ko fi njëkk a teg à Thiès ànd ak sama gars yi bi may indi daara ji à Thiès dama personne ce jour-là je me rappelle fii ci théâtre de verdure il y avait même pas 20 personnes parce que xamuñu woon kuy daara ji bi ñuy indi P Froiss pareil donc am na jaar-jaar yu ñu am ak hip hop bi ba tax na dafa nekk ci ñun mën nañu wëndeelu nag mën nañ taxawaalu mën nañ lii mais nag chaque fois ci deret bi loolu def fii nekk donc voilà je sais pas si vous avez d'autres questions ñu mën ci encore répondre et puis avancer. Pourquoi pas mais depuis lors tu as parcouru presque le monde entier mais aussi tamit en retour yow bi nga ñëwee au niveau du Sénégal nan nga gisee hip hop yi par exemple li nga fi bàyyi ak aussi la jeunesse donc ñoom évolution bi ñu am donc ak aussi Thiès parce que Thiès sa town la bu njëkk gars yi fii lañ daan roté mais est-ce que loolu am na ba tey jusqu'à nos jours ban remarque nga ci def yow. Une très belle question et une question très vaste qui sera très difficile de répondre mais quand même on va essayer hip hop Sénégal mi ngi avancé man bokkuma ci ñuy wax ni avancé wul. parce que dama koy dund ba léegi. bien que nag am na benn différence bu am comme ni nga wax Thiès ñun fi waa Sénégal fii la gars yi daan rootse. man bi ma fiy jógee dem di bokki Rapadio. man ak Keyti yëpp Thiès lañ dëkk. Bibson bi ma koy jëlee P Froiss di ko indi Rapadio. Bibson Thiès la dëkk. en 98 ñi tëjoon Sénégal c'est le Rapadio ñëpp xamoon ko. bien sûr Iba moo ci dëkkul woon Thiès. maa Iba ñoo bokkoon ko ñu Medina mais ñun ñëpp waa Thiès lañu woon. mais terewul nag hip hop bi tey mi ngi avancé mais d'une autre façon. peut-être ñun bu njëkk suñuy jamono. ñun dañ doon wax ni on est la voix de ceux qui n'ont pas de voix. we representing the underground. ñi ci suuf la ñuy représenter. mais jamono dafa dox. tamit foog ñu nangu ko. jamono dafa dox les temps ont évolué. ba tax na commercial bi dafa gën a am solo. nit ñi peut-être gisi nii ma bokkul ñun suñu jamono jooju peut-être dañ doon gis ñun dañuy am suñu liggéey fee wala ñu am suñuy jàng fële li ñu intéressé woon mooy kaas léegi nag affaire bi business la léegi job la so Bibson mos na ko wax ci benn saawonam mu ne kaas ba sagar xeeñ mooy tax dëkk ji feeñ waaye mu jékki-jékki mu ne kaas pour lan kaas pour kan ak kaasal kan parce que en fait de compte foo dugg ci dëkk bi soo musaan wax Rapadio dañu naan dañoo réew dëgg la du doon seen i tànk kaasal ñooñ di wax ni dañoo réew exactly so it doesn't make sense nga keep on doing the same thing tey jamono dox na affaire bi nekk na business nekk na liggéey man d'accord naa ci booy di def bien que la façon d'écriture des fois mën na indi ay problème mën nañ ci xalaat mën nañ ci discuter mais man je trouve que ni hip hop bi mi ngi avancé RAS ñu ngi job kon tegal foofu sa tànk donc après dañuy jox Ibrahima mais balaa booba damay ñëw ci Gasmas en attendant Moïse Gasmas bi jógee fële nga xamante ne mooy Gossas un artiste très talentueux même mais Gasmas balaa may dikkaat ci question dañuy lay jox def benn beat def sa beat de présentation su ko defee nag ñu dal soit ok yeah ok yeah ok yeah dafay da ko sakat la lak nga nat ma tas ko toog na tak ma doon fa as de tax ci bit bu bas boo ko jula bin tegit fa de suga te ñu boo ko def ok yeah naa fi yow ma xemmel i bok daf ma xemmem ñu fi jaar ñoo di ay dëkkante yow na xeneen kii du andi jiwu si nego yaa ngi jiwu si mënuñu ma konk jëm xaar ma ci suuf si ñu nga yëppay suuf jiwu si yàggare be bisu si ne ma congratulation bi la congratulation te ñu mën ma ne fay son play education
def rap dédicace jox ko fan la dédicace efficace man ak moom ba ko bi daas du ma ko jiit man du ma rappeur ñu ngi ba nga def du ma génne day na sapeur li na gas la woon ñeent lañ ba tey ànd yàgga dem ba tay liñ gas joo jëf liñ gas daaf suñ son ba aw koŋ king kong ci doom bokk la dama fi dëkk juróom doom bu garab yëngatoo ab yëpp bokk la ni rus di way man du ma mësa rus di way dama bëri partenaire am na jeune pàkki maire boo ay ci ray teñ yi comme ma dox patakate yi ak si camp académie yi ma dañu ma sànq lañ da ngeen di rap sànq lañ doon danañ kam seen suñu jabay laa ñaar bu dee nopp yow ba laa ñaar da nga nooy ne cinquom cinquam ci fekk bi ci ngoom gut sama xaaj ma welcome ak si mën la am doom ñëpp ndaw te amul album comme jëm da bëgg la tënkër bu du bopp lekk si mais sama dëggal naa mooy glace ma sport lekk si bu dul rap du ma la xool bu dee jàpp ma protocole dama école te dafa ko toon yow su ma rus woon ba tey dara say dama tey saga la ba noppi nga wax ma ne la dama tey ngay say man mënu ma sig sa say tay nga ñëw ma ray say ma too ma tàngal mi sax bool ki la jàngal mi ma nandal ok dëgg da boss yeah that's my friend gas man ok we get the nice cool mais ci kaw loolu gas mas yow lan mooy sa fort parce que damay gis écriture bi les rimes et autres surtout improvisation yi ngeen def nii déjà parce que man dama déplacé wu dem 2 fois de suite à Gossas ndax chaque fois bu ñu organiser un concert man nañuy jël ma yor micro central waa Dakar ñëpp teew les ténors nag de Dakar les artistes laa wax dañuy déplacé wu ngeen jëmmam donc nag loolu man dama koy laaj lan mooy sa fort ba tax na par exemple yow boo organisé ñëpp muy si la te aussi tamit milieu bi ni ñu ci nekkee ba xàll sa yoon dëgg la bon dañuy nuyoowaat encore une fois di ziaraat bu baax waa Thiès gépp xam nga di rafetlu aussi plateau bi maa ngi tuub nag sànq dama fàtte béggee sama grand yi nga xam ne ñoom laa fekk di leen solo di leen jox respect bu bari bon grand question boobu noonu lu am importance la parce que ba ci sama saay fi ma dëgg sax peut-être am na ñoo xam ne duñ ko comprendre ndax grand bi léegi mu ngi élaborer lu am solo ci musique bi muy innovation bi ni ko gars yi di dundee léegi parce que rap nekkul ne rek na ma nit ñi xam wala naa ci tekki genre mais dëgg la aussi bu nekk ak say engagement mais man en personne bi may débuté parce que dama bokkoon ci benn groupe boo xam ne ñu ne am 4 personnes la woon ñu def musique bi 2 ans après 3 yi élaboré bien après man maa ci mujj a des mu doonoon lu difficile nag parce que boo nekkee ci groupe bi liggéey peut-être day am concurrence dañ naan kii moo mën kii moo ci tegu doo comprendre te bokkoon naa peut-être ki nga xam ne lañ jàppale moo gën a faible ci team bi donc bu 3 yi bàyyee la plupart dañuy foog ñu donc loolu day suux bon bokkoon ne ni gënoon tax ma engagé wu xam ni peut-être il est temps nag man ma woon que ni nit ñi li ma doon ñotti daf engagement bi du question que ni dañ rap rek pour ñu xam ni mais dañu bëgg représenter li nga xamante ne nii mooy rap bi très particulièrement aussi suñ dëkk parce que dañu dëkk koo xamante dafa xaw enclavé wu muy Gossas waaw boo ñëwee côté Thiès ngay Mbour Dakar boo prononcé le mot Gossas sax dañuy jàpp ni dëkk àll la genre te yow xam nga ko bu baax bon li ñu gënoon engagé loo nag mooy que ni gëm-gëm bi quoi parce que nit boo dugg da nga koy gëm parce que yàlla def na ni gis nga yow dama xam sama saay te li ma ko may du lenn lu dul dama gëm rap ni yàgg ci nekk di xooslu gëm ni yàgg day baax waaw kenn jàngalu ma ci lenn maay toog di créer sumay affaire di bindal sama bopp xam nga di def sumay recherche waaw parce que gars yi sax dañ koy laaj yenn saa yi nit woo ma ne ma est-ce que yow sa sound bi yaa ko bind nangam oui c'est bien vrai que man maa def lépp parce que gëm-gëm la quoi te loo yàgg nekk ci te bëgg ko rek parce que na ñëw mu wuy si la waaw loolu noonu mooy mbóot bi mooy que ni li may motiver sama yeneen copains yi nga xam ne ci hip hop bi xam nga lépp lu nit loolu waaye nekk rek da nga ko war a gëm waaw gëm-gëm daal moo tax tey mu demee nii te suma dëkk aussi xamuñu ma ci jaaxaan quoi waaw suma musique laa nekk gëm ko et puis ànd ceeg discipline tamit parce que lu la yar mayoon rek du la ko xaaj donc loolu noonu mooy mbóot bi daal grand. merci beaucoup Gas Mas nice na donc balaa ñu ñëwaat ci deuxième morceau bi déjà bi improvisation la mais da ngay def benn playback tu vas faire 2 morceaux mais damay ñëw ci Moussa balaa question bi nan nga gisee les artistes et aussi les jeunes talents. mais am contentement bu baax ci invitation bi tey man jëwriñ laa lay wax gis nga en fait yow da ngay wax ci démb ak tey en fait ñun bu ñu demee après bi ñu ñëwee dellu def retour
en fait nan la ñu gisee tey en fait moom la Gasmos di expliquer nii gis nga jëriñ mbir boo ci nekkee da nga ko war a valoriser jox ko cër boo seetee intérieurement ci côté hip hop am na ñi fi nekkoon mooy ñu lay Chamberlain di expliquer ñu nekkoon ak ñoom du dund ak ñoom am lu bëri lu ñu xam ci ñoom détermination ak gëm-gëm en fait moom la ñu amoon rawatina ci côté texte yi dafa am solo mais ñun bu ñu nangu comme ñi nga xam ne si en fait ñoo fi nekk war ñu nangu ñun intérieurement di dem ba benn instant ñu nekk ci côté théâtre bi di war a mën a jàllale ay messages yoo xam ne ñun rappeurs yi ñoo ko waroon jàllale donc tey jii nii franchement parler dafa nekk loo xam ni en fait yan saa yi daf may affecté mais ñu mel ni comme Gasmos si il explique da nga xam ne kii il est quelqu'un di nga xam ne kii am na lu mu comprendre am na lu mu mën di ko def mooy waxal heure bu ñëwee organiser dëkkam nit ñi bàyyi seen yëgte yëpp ñëw en fait may delluwaat di wax ci yow xam nga tax may wax ci yow mais jëwriñ yow da nga ànd ak démb ànd ak tey bi tey ñëwee itam en fait ni ñu ci doxee dafa gën a rafet sax démb fii amul liggéey buñ fiy wax en fait mu toll la fii ci tànk moo tax yow rek yaa nekk Thiès di mbëkkante yow yaa nekk Thiès di liggéey waa Dakar xam nañu yow yaay kan dama lay wax yow say mbir du fii rek donc dama lay remercier képp kuy rapport comme ni ko Chamberlain waxee sama doomu ndey dañ la waxoon di la indil àllarba kuñ fi dégg yow la ku fi siiwul yow la di wax ne ci télé bi nga nekk ni en fait ñoom nañu xam yow yaay kan te moo leen dàqaram en fait mais kontaan bu baax a baax comme ça ñu ngi dem that's right après moi je sais très bien que tout va bien nañu dem ci kanam dinañu gën a wax jërëjëf kontaan naa trop trop oui maa gën a bég donc Moussa donc noonu la demee nag quoi parce que comme ñoom dañuy jël démb andi tay déjà dafa am solo nga am référence nga xool ci grand yi aussi respect parce que c'est très important nit boo amul cër ci nit rek doo mën a jariñu ci moom te moom cër dafa nekk ci moom respect dafa nekk ci moom dafa am ay artistes yu ma gis foofu au niveau de Gossas aussi les maires les autorités bien vrai que les xale la de barkalla macha allah mais dafa mën a bokk ñëpp mag ñi dañ ko jox cër respect lépp lu mu fa organisé réussite absolue et totale la waa Diourbel waa Dakar ñëpp dañuy teew mu nekk affaire bu extraordinaire mu nekk 3e jour tabaski mu nekk ndéwnal show qu'on organise donc loolu dama koy big up et aussi tamit les gens qui le suivent à travers Sen 24 TV mais aussi waa Gossas di béggee tamit monsieur le maire Madiagne Seck maa ngi koy béggee bu baax a baax ci jàppale bi mu koy jàppale et aussi tamit les autres autorités mais ci kaw loolu tamit yow da nga am double casquette balaa ñuy dem ci page publicité muy nekk nga ko xamante ni acteur culturel nga au niveau de Thiès te aussi yaa ngi ci beneen casquette muy au niveau de la politique et aussi am nga fi say nit ñoo xamante ni yaa ngi nekk ak ñoom di demlante ak ñoom di dikkalante ak ñoom mais lan nga doxee ci waar woowu ba mën a allier les deux en fait mooy li nga wax rek waaw soo xamee dem daf lay permettre nga mën a doxee ñaari casquette yëpp en fait fii Thiès dafa am ay réalités yu fi nekk nous les Thiessois dafa am nu ñuy doxee am lu ñu gëm suñu bopp bu ñuy wax Thiès en fait fii la bañ fekk baax ñun dëkku bañkat la de absolument Thiès benn dëkku ñaari gaar Thiès benn dëkku ñaari bañkat dëgg la en fait fii Thiès dafa am loo xam ni daf fi nekk waaw soo nekkee Thiès taxawal tegal foofu sa tànk xaaral ñu dem seeti publicité nga développé absolument ñu seetaan publicité ñëw toutes les cultures mbokkeeg xarit yi émission jaar-jaar yi jàmbaar tàmbali na fii ci Sen 24 TV émission bi nag dañ ciy waxtaane li nga xamante ne moom mooy jaar-jaaru doomu aadama yi lépp ak fépp fu ñu tàmbalee boobu ba tey ci seen i liggéey ci seen i xalaat ci seen i dem ak di dikk émission bi dañ koo tàmbali ngir fësal li nga xamante ni mooy liggéey doomu aadama yi émission bi ki koy animé mooy DJ Bismi bu Thiès sponsor officiel bu mag bi nag kan la muy monsieur Djibi Sy nekk fii ci impôt domaine bu Thiès nekk directeur bi nekk receveur bi ñu ngi tàllal suñu loxo nag ngir ngeen ñëw fekki suñu ngir ngeen ñëw jàpp ci nga xamante ni moom mooy émission bi fii ci Sen 24 TV muy sponsor muy partenaire ubbi nañu suñuy bunt ngir yéen képp ku ñu bëgg a jot mën ngeen ñu woo ci 77 177 92 71 wala 76 134 88 88 Sen 24 TV partout dans le monde entier ak NJ Family. ok
ok mbokk yi xarit dellu si nañu ñëw ci émission Tour de culture seetaan ki nga xamante mooy publicité àndaatal ki nga xamante ni mooy sunu invité muy Moïse ñu nekkoon ci point bu am solo nag Moïse lan doon wax foofu noonu. en fait bis bi lii boo ma ci laajee dama ci sawar a tontu. mu nekk loo xam ne réalité la mooy lu ñuy dund. mooy li ma la wax sànq ne la ci démb boo fekkee démb. fekkee tey da ngay xam réalité Thiès yu nekk fii. li fi nekk. en fait li ñu fiy dund lenn kese la. xam nga am na wax bu Olof Njaay di wax. peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp ca tànk ya. mais ci lépp lu ñu mën a yëngu fii. am na ay maanaam am na ay mbir yoo xam ne ñu war a jàpp ci mbagg yi. daf ci bëri ci jàpp. dëgg la c'est vrai. benn ci. yow ni ñu lay gisee nga taxaw fii. taxawaay bi nga am en fait. moom nga am fépp. donc tey bis mi. dafa war a am benn bonne volonté bu baax. nit bu baaxee di yëngu ci dara. sincèrement dafay neex a dimbali. dëgg la dafay am solo nga jàppale ko. dëgg la mooy dëgg sax. en fait tey bu demee noonu mu nekk lu ñuy dund fii nii Thiès. fi ñu bëgg a yegg dinañ ko yegg. dëgg la tey ak su ma lay wax. en fait damay expliquer. ñi fi nekk ay politiciens fii ci Thiès. naam néew ma képp dafa bokk. am na ñu baax. mais nañu bàyyi xel ne ñun amuñu lu dul suñu dëkk. dëgg la tey waa Dakar. ñi nekk Dakar. rappeur boo fa gis mu siw artiste boo fa gis mu génn. DJ boo fa gis en fait ñu koy tudd. ñi fa nekk ñoo ko jàppale. mais pourquoi pas ñun waa Thiès. ñoom dañ leen di taxaw bu baax dañ leen taxaw bu baax. mais taxaw boobu ñu leen taxaw tey ba mu demee noonu. en fait ñoom bu ñu gisee. ñee taxaw di wax ñu naan nit ki tey nii la mel après bi ñu bëgg fii génn fii. mais ñooñ dañ leen a jàppale. tey boo seetee ba ci côté comédiens yi foofu noonu. ay ñi ngay gis ñu leen di wax nii. mais ñooñu sincèrement parler dañ leen a jàppale. ku ñu jàppale nga dem mais ku ñu jàppale wul nga nekk ci ay jafe-jafe. gars yi dañoo war a delloowaat seen xel xam ni amuñu lu dul Thiès. ñun ay doomu Thiès lañ te Thiès ku fi mës a nekk bañkat nga mës a nekk. ku yaakaar ñu tàllal la su loxo dina ñaan da ngay am problème. yow yaay xam lu la war boo defee li la war di nga am li la war. parce que en fait boo seetee dafa am fu ñu jëm. te fi ñu jëm en fait à tout moment ñoom dañuy ñëw soxla nit ñi. mais na fekkoon nga defoon ci ñoom jàmm ba pare am noo doxale woon ak ñoom lebal leen. ku lebalee moom mooy neex a fay. mais ku lebalawul doo taxaw fu ñuy fayee. non en fait di profito di remercier sama directeur général. mooy Pape Siré Dia léegi gis nañ li muy liggéey. gis nañ li muy def jeunes yi. tey bu ñu amoon ñett ñu mel ni moom. wala ñaar kenn waxatu ko. bis yi te doogu mën a sax dama lay ci dolli ndax dama gis fidélité ak engagement ci yow. Pape Siré Dia. toll na ay jamono Thiès moom rek ngay dégg. waxuma ne kenn tudd ko de. mais dama ni yow bi nga jàppee ba tey bawuloo. ndax mënoon nañ nga ne wàcce nañ ko rek damay seeti beneen politicien. mais tu l'as pas fait. kon donc dama gis ku gore. engagement. gëm sa bopp. dëgg la loolu dafa am solo trop. dëgg la li ngay ne ci man. réciprocité absolue moom. dama loolu laa gëm. absolument nit boo dee ànd ak moom ba mu wàcc ba ñu yàlla dogal ñu wàcce ko. àndal ak moom nga suux. suuxut de. dëgg la ma nga fa ma nekkoon ba tey. wallaahi fi mu ne damay gis ne ñu bari ñu doon ànd ak moom tey. dañ ko faa ne ñokk. dégg ne diw daal moo aaye. wala moom la nu fal. ñu topp ko. te loolu du jikko ci soi. absolument non ñun xamuñu loolu. ñun dañoo wàllu si de. ñun xam lu ñu xam. ñun dañuy jàpp ba keroog muy. waaw ciment lan quoi. ànd ak yow ba. mais de nos jours non dafa doy waar. on voit du tout te loolu dafa ñaaw daal. dafa ñaaw. koo àndal daal mu wàcc. àndal ak moom nga ngoy. dëgg la nit da ngay gore. jàpp. dëgg la. parce que yow damay nag auparavant bi muy soog a commencé da nga ma très tôt appelé ne ma ñëwul ñu ànd ak Siré Dia. dëgg la ma ne la man kat doom day. dafa am ci ku may àndal. fu ma nekk. dëgg la wax naa la ko. mu nekk lu sincère. boobu Siré Dia. ci yow jëlugul kenn. boobu kiiwul kenn embauché gul kenn. mais da nga ma teel a woon ma doom day ñëwul ma ne la saa yi daa am ku may àndal. dëgg la te ba tey fa ma jàppoon boobu ma ko. dëgg la. billaahi wallaahi wal kitaab. mais damay bëgg nit ku digne. te Thiès waa loolu la nga xamoon ci moom. dignité. gore. valeur. mu metti nga jàpp mu ñàkk metti mu neex yëpp nga ngoy fa nga ngoy. dëgg la ñun c'est ça qu'on a besoin. loolu mooy les fils de Thiès. merci beaucoup. jërëjëf. jaajëf. moom lay wax ne góor soo ko teralee tëral ko mais boo ko sonalee tëbal ko. noonu la demee moom daf ñoo teral moo tax mu téye ñu. merci moo tax li mu bëgg yàlla suñu borom moo ko xam yàlla na ko defal. amiin kontaan naa trop bis mi di xaaraat ñu dem ci kanam. ñoo gën a ñun ak yow ba
l'an 2000 àlaxira rek nag day am playback bu rëy bu fa nekk. waaw ñun ay ñoom Tupac. waaw ñun ay ak ñeneen parce que tey ñun ñii ngay waxal. waaw amoon nañ mel ni groupe de rap pour accompagner les rappeurs parce que suñu doon gis. ñoom dañ doon kontaan. waaw suñu doon gis sans budul dara sax motivation moo tax ñu créé woon. Timberline da doon rap. Buzz da doon rap ak suñu doomu ndey bi génn àdduna. ah oui waaw parce que bu ñu nee Moïse Thiembé. ah oui jaar-jaar yu garaaw. parce que ñoo xam ñu ngi seetaan mais ñu ngi bég. absolument réalité ça c'est certain. ils sont chez eux en train de nous regarder. mais xam naa ni seen xol tooy na. yow fi ma yóbbu xamoo ko. non beneen dimension la. gis nga yow li nga créé nii plateau bi nii. waaw ñi nga indi. waaw ñi jokkoo ñoom ba mën leen a indi yombul. mais yow la. mais c'est l'art qui a créé cela. absolument et aussi tamit sincérité. amitié bu am. dëgg la parce que Timberline. on a vécu ensemble. absolument ça fait plus de 25 ans. dëgg la su ma doon def caaxaan. wala mu def caaxaan. ñu rombante dañu naan mais kii ay bullshit la. dëgg la la ñuy wax. dëgg la mais c'est parce que ñun dañoo nekk ci loo xam ne dafa dëggu. dëgg la ñun loolu lañ doon dund. dëgg la dëgg la. ku ci nekk li nga nekk. dañ ciy jàpp. dëgg la et ci âge dëgg la jàppale sa morom. dëgg la ci yu ni mel. dëgg la et puis sans rien du tout. absolument parce que jamono boobu ku nekkut doo mën a dund absolument bu ñu naan ay nandité. du wax ñoon xaalis déedéet. mais da ngay nekk un réel. et puis avec la tête pleine. absolument c'était dans la tête. absolument mais kon donc dañuy gën a conseiller les jeunes d'aujourd'hui afin que ñu suivre ñi nga xamante ne ñooy les grands. ci lañ daan doxalee. mu gën a nice. absolument donc c'est très important. dëgg la waaw. oui. waaw donc daal ma jàll aussi tamit ci ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Fall l'artiste. waaw Ibrahima Fall Diop. waaw Ibrahima Fall Diop. waaw ma jox ko micro bi. donc moom il va. damay profité occasion bi gën a présenté sama bopp. bon man bis mi on se vraiment bu baax. xamante ne ñëw sama place naan daay di waxtaan. yooyu bon man bon pour génne mooy dafa jafe quoi. tey il m'a invité bon il fallait que j'accepte l'invitation. bon kontaan naa trop nag vraiment dama kontaan. bon yéen téléspectateurs yi waa TS. war ngeen dégg sama gars yi li ñuy wax. bon il faut être fier d'être Thiessois ak Serigne Bamba parce que amul tax Thiessois dañoo gëm seen bopp. waaw on tend la main à personne. béy waar foo leen fekk ñu ngi ci waar. mais yaa ngi minorité nag ki boo nga xam fépp dafay am. qui sont un peu négatifs quoi. les gars yi jàmbaar yaa ngi nii. waaw secrétaire yi gis ngeen gars sama gars yi. waaw ils sont capables ñu ngi ci waar bi ñu ngi ci aar bi ñu ngi ci lépp. vraiment boo dégloo. boo dégloo message. vraiment war nañ ci jëlee la. je profite aussi de l'occasion pour gosse bi vraiment. merci beaucoup merci le grand merci. merci beaucoup. merci walla. waa seen 24 TV. vraiment donc liggéey rafet na. dañu bëgg aussi gars yi day leen seetaan télévision donc parce que si télévision bi dañoo bëgg mu def ci dara. waaw parce que war nañu mën a taxaw koo xam ne ay terre affaire yooyu taxaw ko. vraiment amiin ay potentialité yoo xam ne vraiment de télévision war na tourner partout en ce moment da koy seetaan comme yéen rek waa Thiès dama leen di ñaanal ngeen di xool ci télévision yi Thiès waaw di gis parce que gars yi ñu ngi def ay émissions yu am solo. surtout waaw léegi bon dafay bàyyi gars yi ñu continuer waxtaan. am na solo temps bi nag bu ñu ko permettre daal pour ñu débat xam nga mais dans le micro bi yoon nañu benn daal tàgg na waay. dëgg la am na solo trop am na solo Ibrahima kontaan nañu moom it c'est un artiste plein donc moom it dañ koy bëggee bu baax a baax muy nekk fii à Thiès bala may ñëw ci Timberline damay joxaat ki nga xamante ni moom mooy Gasmas su ko defee mu def un morceau. donc mu def benn playback. ok. wane boppam. ok d'accord. Yeah, yes, what's up? Okay, Sen 24 TV, Gasmas Kopo, yeah. Asta, oh my God, fépp fu ma mën di nekk, yeah.
Gossas dawal moo ma gënal fépp fu ma mën di dem Gossas Njaay sama dawal moo ma gënal fépp fu ma mën di nekk yeah okay yes yes what's up I'm from Goss yeah alright ever say we on the way that's a real couple Gossas my town made my sound man yeah li nga job démb tey dalay fay li nga job démb tey dalay fay li nga job démb tey dalay fay li nga job démb tey yow mérite loo liggéey yaa ko moom working so hard loo liggéey yaay borom working so hard mérite loo liggéey yaa ko moom working so hard mérite loo liggéey yaay borom yeah okay yeah mun a soo ma rax même bu déggee 10 ans gas ma tey na law force wuñu pause ne ba law te sax damay gën di law joma dugg perpété brosse ang fois di gën fete jafe-jafe tax ma gën ñafe bu dran di fay ko law la cat mënu ma ñees suuf ba seet ñenu ma kenn lenn li ma teg nga get muy gën di seet da nga toog di jekk médite pratique def ba gis mérite damu job la ma sëgg job foog ma si gisu sant job fier yokk try dëgg ci discours pour de poids win du bari ci poids pas de poids ibla sama soir obla sama plat lii toi ma se voit chez toi en tout cas ici il n'a que 10 ans mérite loo liggéey yaa ko moom working so hard mérite loo liggéey yaay borom working so hard mérite loo liggéey yaa ko moom working so hard mérite loo liggéey yaa ko moom working so hard yeah dañuy romb soor yi jëli jëm ak oor yi bomb for ak koor yi góor yi mérite ba ci moor yi wiiri jaari ndaar yi becc karakaar yi jugee ju bakkaar yi jàmm lis sa xaar yi wuraat lis sa xaar yi direct si lis ci baar yi gëm comme njëkk sa xol dara du la fasciné roog everyday mérite ay feeñ ci sa destiné mag ñoom du bokk bla bla life bu caméléon su mu ci jàpp foog comme mérite pour gas na ko au lion au delà vous allez me voir dans le supérieur ici ça va doubler le pour cesser les d'ailleurs la ma jox ma moom ko dama ko mérite dama ko tere ndax li ma jox ci raay nañ bi tàng ji lépp doon na mérite tey dara du la yomb te nekk ci feet yow foo ngeen ci gris li gas nax di dakk ci gris li waxal naa ci papa yi xeet jën romb yàpp yi mérite doo ko tax ma jàpp lii ne ko foog ma jàpp ko mérite loo liggéey yaa ko moom working so hard mérite loo liggéey yaay borom working so hard mérite loo liggéey yaa ko moom working so hard mérite loo liggéey yaa ko moom working so hard di fa may waa Thiès kaay ok di jëf mi Sen 24 TV ok merci Et ça c'est l'émission Toutes les cultures fii ci Sen 24 TV partout dans le monde entier live and direct tey nag comme dañ ci leen ko waxaat comme li leen ko waxoon sànq dañ koy bamtuwaat invité ki nga xamante ne moom mooy Timbaland l'artiste Ibrahima Maurice Thiembé Gasmas de Gossas Aliou Diédhiou mu ngi ci ginnaaw moom it c'est un frère nekk ci Carrefour son et image ak ñoom am ak ñoom as ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax Ibou Seck moom aussi studio console bi ñu ngi leen di bëggee DJ Mamen ñu ngi leen di ziar bu baax a baax sama gars yi donc ñu ngi kontaan ci ñoom ak ñoom DJ Mike et aussi di bëggee ki nga xamante ni mooy sunu xarit di kenn ci ñun muy monsieur Djibi Sy chef de centre des impôts et domaines bu Thiès ak aussi monsieur Alioune Badara Diouf inspecteur du CARAS de Thiès maa ngi koy bëggee bu baax a baax ñooñu dañu may accompagner saa su ne ci lu ma nekk ñu nekk ci donc wax dëgg yàlla mooy xam di boole Rachid Kama moom it ñu ngi koy bëggee moom it caméraman la boo xamante ni il est disponible sans façon ak aussi son assistant ki nga xamante ni moom mooy NG Family Mor ok ñu ngi koy bëggee bu baax a baax ak NG Family moom it le PDG ñu ngi koy bëggee moom it mu ngi def liggéeyam comme il se doit et puis jox ñëpp cër tarkala macha allah parce que gars yi ne nañ bis mi fu mu nekk rek xamal ni gars yi may nañ ko fa jàmm parce que donc c'est pas évident parce que dañuy bëgg rek lépp lu ñu def ko avec respect c'est très important de le signaler mais Timbaland ci kaw loolu yow bi nga xamee dañ la xam ci wàllum comment dirais-je
wàllu basket dans un premier temps bien vrai que mélomane nga yaa ngi ci événementiel ci côté Espagne et aussi partout dans le monde entier mais dama gisoon aussi à l'époque damay émission à la télé ci côté basket bi nga signé ak benn club espagnol je crois Manchester donc bëgg naa aussi nga wax ñu ci yooyu. Ok. Voilà, donc bien que c'est pas une émission de sport, mais bon, c'est une partie de ma vie boo xamante ni lu am solo la donc dinaa ci sawar pour amay leeral. En fait loolu c'était en 2014 wala 2015 bi ma jeexalee sama carrière comme joueur de basket. Donc j'ai été sollicité par l'équipe de Manchester en Angleterre, l'équipe de première division. Donc ma nekkoon fa entraîneur pendant une saison. Donc c'est pendant ce temps donc lañ defoon reportage boobu ak waa RTS. Voilà donc mu nekkoon expérience bu am solo. Donc benn année laa leen coaché ensuite ma bàyyiwuma dañu résilier sama contrat. Donc parce que les résultats n'accompagnaient pas. Donc ensuite ma dem Espagne donc yor fa beneen équipe. Voilà donc je sais pas donc basket bi c'est ce qu'on a fait toute la vie. Bien que comme ni ma ko waxee sànq la musique l'art loolu dafa nekk ci biir xol yi donc il faut chaque fois ñu ciy mën a wax. et basket nañu lu bari wax dëgg yàlla macha allah. Donc di profiter di saluer aussi Gasmas de Gossas. Vraiment lii day wane dédication bi mu am ci musique bi jóge ba Gossas ñëw taxaw représente rap lu rafet vraiment ñu ngi la ciy féliciter bu baax a baax. Donc nga continuer liggéey. Inch'Allah. dafa am dañ maa tegal ñaar dañ ma ne ñaanal ñu may la wala nga liggéey fayeeku. ma ne man du ma ñaan kenn. naa liggéey nañ ma fay. sama digganteeg sama borom ak sama digganteeg nit ki. am na solo. liggéey fayeeku. so keep on the hard work. and then lépp rek dina baax. Inch'Allah. donc suñ delloo ci affaire basket bi tamit ñi ngi nekk ci ay projets yu bari fii nii au Sénégal ci wàllu basket. surtout ay camp de basket des fois da ngeen koy organiser. Effectivement. ay dons aussi. Effectivement. Donc d'ailleurs la semaine passée maa ngi doon joxe benn don d'équipement benn équipe centre mi ngi tudd Africa Sport Solution. si à Thiès. fii waa Thiès Mbour 1. di nekk ci terrain Walidane bi. ok donc di nuyu au passage coach Dame ak coach Ma yi nga xam ñoom ñoo fa nekk. ok donc bi ñëwee tamit waa Raay jox nañ leen jeu d'équipement jox nañ leen jeu de dossard la dossard réversible. ok jox nañ leen tamit ay dàll ñu ngi jéem lu ñu mën di jàpp ci basket bi di jàppale xale yi. di former di def ay camp di def ay séances d'entraînement technique individuelle. ñi ngi góorgóorlu daal li ñu mën. mu néew mu bari ñi ngi koy bokk ak waa réew mi. ñi ngi leen ci jàppale bu baax a baax. Donc, je ne sais pas si vous avez d'autres questions. Voilà. L'émission tire à sa fin. Effectivement. Donc, le mot de la fin, tout simplement. Il y a une perspective dans l'avenir. Voilà. Donc, sans que Nico Moïse waxee yow da nga ñu yóbbuwaat feneen. C'est-à-dire man tey jii nii. c'est-à-dire nit mënatuma woon waxloo ci musique ci hip hop ci ay plateau. Right. So loolu lu ma xawoon a baare la ci sama life. Ok. Mais yow. soo soxlaa. moom dafa mel ni maa soxla. dañuy ñëw. léegi nag yow lii nga commencé nii initiative bii nga nekk lii nga nekk job ji ci liggéey boobu ba léegi téye ko bañ a bàyyi di jàppale booy. man je te donne ma main. man maa ngi ci biir. te lii nii dina tax man pare naa pour ñu def lenn lu mu mënti nekk ci pour hip hop pour Thiès. chaque émission. Moïse day teew. Thiambalan day teew. incha allah incha allah. émission toutes les cultures. incha allah on le fait. day ñëw. incha allah léegi daal man ma ne bindu naa. soo bëggee ñu teg dara pour hip hop Thiès. am inside.
I'm ready for it. no doubt. Yeah. Vraiment. suñu waree dem Gossas tam ñu dem. da ngeen di ñëw de da ngeen di maa ngi ciy ñëw léegi. incha allah waaw mais bëggee bu bari. pour ne pas monopoliser la parole. di nuyu waa Thiès yëpp. di gërëm Gomsas. di gërëm grand Ibrahima. un artiste de renommée internationale. di def liggéey bu rafet. yow kenn dootu la remercier dañ lay encourager. mais nag di nuyu kii sama doomu ndey la Moussa Ndiaye. kii dañoo ànd ba nit ñi def ni ay mag ak rakk lañ moom dafa gàtt man ma njool rek waaye wax dëgg yàlla sama frère la sama xarit la sans pour autant fàtte Beuz ak Birane Mbow di birinti ñi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana fa mu nekk gënal ko fi mu jógoon asalaamaaleykum wa rahmatullah kontaan thank you ñoo ba Ibrahima donc moom it mu def le mot de la fin. asalaamaaleykum le mot de la fin. bon dañuy insister pour voir sama parcours quoi. sama parcours moom bis mi c'était très difficile c'était pas facile. waaw c'était pas facile du tout parce que kii laa créé woon galerie d'art c'est extraordinaire. man mi sam bopp dama ko doon xool ma ne est-ce que lii mën naa ko créer ci image. xam nga gars yi ñu ngi wax artiste tout le monde est artiste il suffit de s'inspirer imaginer et de créer tout le monde est artiste. ma dama xool ne kii est-ce que man maa ko créer c'était vraiment pour waa juri mais bon gars yi daal mooy loolu gars yi jëpp ko gars yi jaar ko quoi jaar ko mais yàlla jox na la leneen au moins. bon sant yàlla jox ma leneen daal ma jàpp rek comme ni ñuy wax jàppal te bàyyi. dina loo liggéey yaa ko moom. dëgg la mérite loo liggéey rek. yaa ko moom. nit da ngay gëm sa bopp. liggéey. ok jàppale sama ay borom baax lañu quoi. man de maa ngi seen ginnaaw. xaw ma kan mais maa ngi seen ginnaaw. maa ngi gërëm aussi. Sen 24 TV. vraiment. merci beaucoup Ibrahima kontaan nañu bu baax a baax donc ça a été un plaisir ñu jox aussi Moussa Moïse mu def son mot de la fin. ok. oui mooy am contentement bis mi bu baax ci bis bi nii yow en fait surtout dafa doy waar ba nga xam ne maa ngi wax bis mi xam nga damay wax ci bis mi encore mu nekk 2 fois. en fait damay wax ne sincèrement parler ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay kilifa ñu nekk fii ci Thiès nañu jàppee njaboot gi comme seen njaboot bàyyi leen xel def leen comme seen njaboot def leen comme seen ay doom en fait ni ngay amee sa doom di leen xool ñu yóotu dara yàlla def na joto ko ci ngay am ci ñoom yërmande di leen pousser pour ñu jot ci li fi nekk dafa yaatu mooy comme li ñu dajale fii am na ay artistes yi nga xam ne ay artistes peintres lañ am na ay rappeurs am na ñuy def théâtre bëri na artistes yu fi nekk yoo xam ne ñu ngi fii ci Thiès bëgg ku leen jàppale mais malheureusement xam nga tey boo seetee fii ku fi dem rek dañ la jàppale. dëgg la. ku fi rëcc dañ la jàppale. ñoom bu fekkee dañoo bëgg a xam ndax sincèrement parler ñi fi nekk ñu ngi leen di jàppale wala jàppale wuñu leen. nañ jéem a comparer artistes yu nekk fële Dakar ak artistes yu nekk Thiès artistes yi nekk Thiès ñoo mën artistes yi nekk Dakar. mais le problème moom mooy ñee matériel lañ am. matériel yi ñu am ñi ñu nekkal kilifa yi nekk Dakar ñoo leen jàppale. mais pourquoi pas ñoom ñu jàppale waa Thiès. kii def peintre ñun li jënd ba xam fu mu nekk. ñëw jàppale ko te yàlla tax. ki nga xam ni dafay def ab ñu xam ni moyen yii la li muy def lii la laaj ñu jàppale ko ci loolu mu génn ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi ak ñeneen ñu jàppale leen man loolu laa wax. mais du ñu def loolu dañuy bàyyi ba ñu ne artiste bi feebar na ñu ñëw taxaw di ko kettal kenn ñëw jaay ba ñu dee ñu indi la ay nag ak ay gëléem ak ay affaire naan dañ lay jàppale fekk c'est trop tard nit ki soo koy jàppale da nga koy jàppale ci bi mu jotee da nga koy jàppale ci bi mu ko soxlaa mais mënul dem ba génn àdduna nga bëgg a ñëw indi ay nag ba pare gunge ko yóbbu ko yow may xiyaam taxaw di wax loolu c'est du n'importe quoi mais dafay jub mais yow di la gërëm di la sant merci kontaan naa Thiès bu amoon ñaar ñu mel ni yow artistes yi bëgg a enterré ñu kenn du leen enterré yaa ngi bay sa waar yaa ngi def li nga war a def nit bu baax nga grand cœur
nit bu gentil. Merci. nit bu bëgg nit buy dem nga. moo tax ngay créer lii. Oui. parce que ay nit yu nëbbatu woon nga feeñal leen. ay nit yu nga xam ne ñu ngi nekkoon ci yoon nga xàll leen yoon bi. ay nit yu nga xam ne dañoo bëggoon ku leen dégg ak ku leen gis nga nekk seen bët nekk seen tànk di leen jàppale. di gërëm sama doomu ndey bii di la wax nii. Timberline. en fait Timberline monument la. Timberline dafa am lu mu joué fii ci Thiès partout dans le monde parce que dootuñu wax cëmbër bu Thiès mais dañuy wax cëmbër bu international. cëm ci lu mu laal bëri na. Dëgg la. cëm moo fi njëkk a indi. Dabrens. cëm mu ngi wax mais li mu wax li mu la wax nii ci côté hip hop bi nii. non réalité. indi na fi Dabrens. Ouais. indi na fi Yatfu. ñoom Koofu. cëmbër indi na fi. wala PUS. Ouais. cëmbër indi na fi Daara ji. Et puis on est témoin de cela. Absolument. On est témoin de la situation. Absolument. Du moment que loolu di am. on était là ñu ngi woon ci conseil. Absolument. kon donc dañ koy. bis mi ñun dañu toll foo xam ne fii dañuy wax di jàppalante bis mi créé nga fii maanaam yow amul loo fi créé wul ci ay manifestation ci ay mbir mais dañuy xool am ñu ci jàpp am ñoo xam ne duñ ci jàpp te loolu c'est pas normal. nous sommes des Thiessois. Ah oui. donc tey jii nii maa ngi woo ñëpp képp kuy Thiessois nekk artiste wala nga doon koo mënti nekk rawatina ñi nga xam ne si en fait ñooy responsable politique yi ak ñeneen ñu dul responsable politique yi. fekk suñu. en fait am na loo xam ne si bis mi dina ko taxawal képp ku nga xam ne si bëgg nga Thiès di doomu Thiès en fait nañ la woo foofu xool ndax dañ ci ñëw wala doo ci ñëw. merci mon frère. jërëjëf. kàddu yi rafet na jërëjëf. kàddu yi rafet na kontaan nañu. ci li nga ñëw dal suñu egg suñu am muy émission bi. muy franchement mention spéciale à toi. mais ci kaw loolu dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy Gasmas. Gasmas de Gossas moom it mu terminé son mot de la fin mais nag dañuy improviser rek ak son bi. d'accord avant improviser bi DJ da nga may tuuti aussi. donc nag avant cela sax. xam naa ni xel day fattu. maa ngi béggee Pifa Barber moom it nga xam ne dafa ànd ak Ibou. koy big up. di big up ki nga xamante ni moom mooy NG Family. NG Family. moom it ku baax. moom ubbi télé bi ne c'est un jeune Thiessois. dafa bëgg ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi. ñu ñëw contribuer au développement de le terroir muy Thiès. sponsors yi ñu ngi leen di woo comme ni nga ko waxee Moïse nañu ñëw jàpp ci fi ndax jàppal ma jàpp la. télé bi sillonné na presque la région de Thiès ñu ngi yóotu nag Dakar les moyens ne sont pas encore là dañu bëgg na ku ñu jàppale ku ñu soutenir nañu jàppale doomu Thiès on en a besoin. Chams ñu ngi lay bëggee Ibrahima ñu ngi lay bëggee Gasmas ñu ngi lay ziar. on ne va jamais cesser de le dire de le remercier. ci déplacement bi nga def. kontaan nañ ci bu baax a baax. merci Gasmas le mot de la fin. ok di profiter occasion tamit di nuyuwaat bu baax a baax waa plateau bi suma grand yi ma fi fekk yëpp maa ngi leen di delloo respect bi. vraiment kontaan naa ci ñoom te aussi dégg naa conseils yi ñu ma jox te tamit dama lay remercier grand bis mi parce que. ñun underground bi ñun new school yi ñun lii nii mooy tax ñu gën a am maturité lii mooy tax ñu xam fi ñu jëm en fait lan moo ñu fay jàllale. waaw di profiter occasion di nuyu suma waa site waa Gossas waaw comme ni ko grand Moussa waxee sànq feccu lii bu neexee nday jaa teeja mbagg ya bon tey bu ñu demee bañ agsi fii nii ñoom bay nañ ci lu bari ñu ngi leen di sant di leen nuyu kenn ku ci nekk parce que mënuñu lim. bon di nuyu aussi benn homme politicien bu mag bu nekk foofu bu ñuy wax Adama Diallo mooy président conseil départemental bu Gossas parce que dafa doon koo xam ne dafa nekk kenn ci man bis mi parce que ñun dañuy soxla ku ñuy soutenir te yàlla rek tax parce que loolu daf mooy li ngeen doon élaborer sànq rek dafa manqué ci milieu bi da ngay nekk ci benn affaire mën ko ñu naan mais lenn rek ngay dégg mooy dina baax mën nga te loolu yóbbu ko fenn te kooku vraiment daf may soutenir ci samay manifestation ak lu ma mën ci sumb da ciy dugg à 100% kon su ma toogee am occasion yi nii vraiment yoon la ma fësal ko di lancer message aussi gars yi def ni ñoom parce que yaa naa am pa gars yi ñoo xam ne mënal nañ ñu ko am ñu gën a jege ñoo xam ne ñoom la gën a war donc amul luñ ciy xaar ndax ëllëg bu réussir amee xam nga du suñu bos ñun kese ñun artistes yi tey bu benn artiste bu mag génnee Thiès ngay dégg dañ naan diw from Thiès donc ndam li moo Thiès a koy bokk muy Gasmas muy keneen moo ci yam donc di lancer appel boobu noonu om politiciens yi ak bonne volonté yi moom xam nañ ko très bien waaw yow ñëw nga fa xam nga ni mu demee te incha allah grand yi yëpp ñoom it danañ ci ñëw xam naa situation monde bi rek mais incha allah bu ñu reprendre affaire yi dañ fa defar show bu mag di nga ma indil gars yi bu ko defee ñu ñëw découvrir Gossas waaw bu ko defee DJ jox ñu nag li nga xamante ne moom mooy morceau bi yaa ñu koy xaar ok waaw DJ kon ñu def benn freestyle rek tëjaale ak moom kon
Okay, yeah, okay. Yeah, that's from cause I'm a brand new. Yeah. Wér gi yaram ci yaram wat ma yar ma jaaram jaar fi gaare taram tari saram teg na waaram liggéeykat bi teg na mbaaram kulit la jox leen ma fan bi damay zongale rewaay yu gone akul fa docteur di jongale accident la tudd bu laajte mawti la ñor tàbbi bu de naan sa gaa yi ñu witti la utilu bu ci dugg day maataate bose la sonal ndamal jigéen dëkkeel maataate ana bés bi doo fi bombe théâtre ka bene dëkk rappeur méta tan bombe jàpp leen di rey méttiwul plaisir la si man comme jàpp leen di raay dagg leen di tey saaga ci rab tële lay nirool sëgg leen di fay coono mu tëddin bi lay yamatuma ci rab léegi man damay jàngale ministre noppi présenté wu bi assemblée am da bes ci yéen la des foog da happiness you are the last lan nga kaas paas yéen ñëpp naan fucking life cryptage je vis les mêmes samba pàcc yéen a ngi en otage ma fi gedd seen bagage dem cek la neen gis nga amatuma temps jéem seet la neen gas mas foog na sa temps kii la doomu ko saf am na dosage romb noon bi dooni for bi waari wesu baari xaari mandi moori gas na kaa bi aj na baari baadi yes yes I will serve yes I will serve self-contact yes et di bëggee ki nga xamante ni mooy Baye Serigne Samb borom Sam's Prestige moom it il est disponible nee naa leen un jeune boo nga xamante ne c'est un entrepreneur moo créé li nga xamante ni moom la les Sénégalais les Thiessois soxla benn milieu boo nga xamante ni mooy bii son et lumière spectacle tout ce dont tu as besoin pour des manifestations moo xam des soirées des concerts lépp lu ngeen bëgg rek ci wàllu woowu événementiel il est le number one. Big up mon frère Baye Serigne ca kaw ca kanam Chamberlain Mouisa Gasmas Ibrahima Yap c'était toutes les cultures et Sen 24 TV NG Family caméraman Rachid Kama bëggee waay jaajëf